أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret wooj la waaye nag secret noobu wooj. secret bi dafa am ñetti mbir yoo xam ne da cee nekk ba ca njëkk mooy noob la, bu ñaareel bi day wooj ku dem, bu ñetteel bi day dott. muy secret boo xam ne bu bari ay njariñ la lool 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 te efficace lool tamit te beneen bi ci topp nuuraani yu la maanaam alquran la. di secret boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga am koo xam ne da ngeen di bëggante te ak neexoo amul seen diggante boo ko defee suñu borom mën na ci def ndimbal. koo xam ne da nga am tamit koo xam ne dafa dem nga bëgg mu dikkaat boo ko defee suñu borom mën na la si defal ndimbal. koo xam ne dafay faral di dem lu bari nga bëgg mu toog boo ko defee suñu borom dina la ci defal ndimbal. li ñuy wax daal mooy lu am solo la te bari njëriñ lool. dinañ ci gën a dikk ci yaatal ci vidéo bi incha allah. waaye bala ñuy gën a sori ci vidéo bi rek wala ñuy gën a yaatal ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci niñ koy faral di defee ci suñuy vidéo di la wax yow muy soog a ñëw te topp suñuy vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu. ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi des na la ko defal. muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono ji ñu wax ak yéen. képp ku yàlla dogal nga yittewoo si rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga jokkoo ak ñun ci numéro yi incha allah rabbi foo man di nekk rek dañ ci jot ci lu gaaw. ñu def benn fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmbo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool. garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax. en même temps garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax. garab la tamit goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko. képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ci man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi boobaa foo man di nekk rek di si jot ci lu gaaw a gaaw a gaaw. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen fas yéene indil tey muy secret bu am solo di secret noob boo xam ne dafa ànd ak wooc ànd ak dot.
di secret tamit boo xam ne bu wér a wér la de te efficace lool nag comme ni ma koy faral di waxe nag li ñuy dugal ay noob bari na waaye heure buñ ko dugalee dina am ay kàddu yuñ ci jiital liñ ci jublu mooy noob dafa bari ay lor yu ci nekk ay lor mi ngi ci ki nga koy def waaye tamit mi ngi ci ki koy def ci bu ko xamut moo tax képp koo xam ne yàlla dafa dogal noob goo gis ba gaa yi seen li ma lay conseil mooy nga bàyyi ko ndax yi ci nekk ci ay conséquences xaw na bari lool ba ca njëkk mooy di faral di def noob ci lu dul aajo dafay waral feebaru bopp buy metti te ñaari bu la xasee dal pour nga am lu la ko fajal ba mu wér lu jafe-jafe lay doon beneen bi si toppaat mooy dafa waral ak ñàkk da ngay mel ne ab ku ubbu te loolu baaxut ñetteel bi mooy dafay waral gàtt fan moo tax nag képp koo xam ne yàlla dogal na nga koy def na nga ko def ci aajo nag mooy da nga am soxna waaye nag da ngeen di faral di am ay jafe-jafe lu bari nga def ko ngir yàlla gën a rataxal seenu diggante loolu lu baax la bu ñaareel bi mooy da nga am koy bëgganteel te am ngeen procès de mariage waxtaan ngeen ba déggoo nga bañ lu koy yàq nga def ko loolu lu baax la bi nga xam ne mooy bu mujj bi mooy ñaar ñoo xam ne dañuy faral di ànd am ku bëgg yàq seen diggante ñu def ko yu dul yii nag képp koo xam ne da nga koy def li nga xam ne moom la lay conseil mooy boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko ndax njariñ li bariwut loolu ab yóbbal bu gàtt la ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def noob gu ñu gis rek essayé ko mbokk yi secret bi benn aay alquran la muy waraw alaadul xuruja la ahadul xuddatan walakin karaha allahu an bi'asahum fa thabatahum wa qila xulu ma'al xaa'idin moom jëmmi secret bi boo ko gisee dafa mel ne ñeenti xaaf yi nga xam ne moo mujj rek lañu ubbi ñeenti xaaf yi nga xam ne moo mujj moom lañu ubbi lii boo koy bind di nga ko bind fukki yoon ak benn muy 11 fois boo koy bind tamit waxtu bu yàlla dogalee ba nga yegg ci ñeenti xaaf yi nga xam ne mooy mujj muy waqila xudu mahal xaa'idiin moom yooyu yëpp da nga koy ubbi yaatal ko boo ko yaatalee ba mu yaatu ci biir xaaf gi da ngay jël sa tur ak turu ka nga xam ne moom nga nopp ak seen turu yaay nga xadat ko jël 5995 nga yokk ko ci ba fukki yoon yi ak benn yëpp mat su matee jëmmi téere bi da nga koy jël bu ko defee daal di wut ab